nuyu ñëpp di remercier télévision yi fi teew pour jàllale suñu message comme ni ko ñëpp seetloo rek tey dañu lancé un programme qui s'appelle TRUP concept travaux d'utilité publique concept qui est un concept citoyen bi nga xamante ne ñun le mouvement réaction ñoo ko lancé pour impulser une dynamique citoyenne di ko wan ne bu ñu bëggee dëkk ci gox mu set mu sell dañu war a di ku ci nekk jël ci sa dërëm cotiser ñu defar gox bi. bien sûr dañu am ay partenaires yoo xamante ne comme UDA suma xarit Pape Dieng muy ku baax yoo xamante ne lépp luy pavé lépp luy chaise tey moom moo ñu ko may ak yeneen partenaires yi nga xamante ne ci main d'œuvre lañ jàpp bay ku ci mel ni Khadim Niang bu dëkk fii andi ay sac de ciment benn Motiam ak ñi nga xamante ne ñoo nekk mouvement réaction bref bu ma limee damay juum mais en tout cas c'est une dynamique bi nga xamante ne d'ensemble moo tax bu ñu xayma projet bi tey bu nekkoon appel d'offre la day dem presque à peu près ay 10 millions mais nag bu nekkee dañ ko sot man mënu ma wax exactement ñaata la parce que du lépp lañ jënd parce que ku ci nekk dafa cof ci li ngay jënd rek contribuer moom moo tax man su ma gëm-gëm moom mooy développement gox-goxaan yi day jaar ci implication wu ndaw ñi implication jeunesse bi implication mouvement citoyen yi parce que bu ñu ko impliqué rek day oyof mais bu ñuy xaar ci mairie yi lépp wala ñu xaar ci état lépp te ñun ñi nga xamante ne defaguñu dara suñu gox man je pense que loolu dafay yéex te ku ci nekk fi nga dëkk yaa ko mën a defar du ay Mauritaniens ñooñu di ko defar du ay Espagnols ñooñu di ko defar te bu ñu defee lii dañuy bëgg tous les mois ñu dem benn unité quartier des Parcelles Assainies ànd fa ak association yi fa nekk en commençant par le conseil consultatif de quartier les associations sportives et culturelles ak yeneen type d'associations yi ñu xool fi nga xamante ne daal mën nañ fa impacter positivement à travers des travaux d'utilité publique ñu defar ko bu ko defee jàpp naa ne logiquement bu ko gox yëpp defee unité bu ci nekk jàpp na yaa war a nag meilleure unité kenn du xaar kenn bu ko defee Parcelles Assainies doon meilleure commune et puis Sénégal doon meilleur dëkk loolu daal loolu lañ doon lancé te gis nañ ne daal am nañ adhésion bi am na engouement bi tey mois prochain incha allah bu ñu amee keneen koo xam ne soxna rek président chef de quartier unité 21 nee na soxla nañu unité 9 tam nee nañ soxla nañu te effectivement tey suba am na yeneen association yu nga xamante ne ñu ngi leen di gis ñuy yëngatu tey bu ñëpp yëngatoo rek soxna si Parcelles Assainies day set parce que ñun dañuy ànd ak suñuy xarit ñuy ñëw di gis fii ni mu meloon gis fi ay camion gis fi ay fas gis fi ay yeneen ak yeneen ñu naan ñu seen quartier bi dafa salte mais tey bu ñu jógee ñu gis ne ñun mën nañ ko dund comme suñu mag ñi réglé wu ñoom problème boobu ñu réglé leen ko man jàpp naa ne suñuy doom bu ñu leen mayee jardin comme ñun amuñu woon am chance jardin di njoowaan ak yooyu bu ñu leen mayee jardin suñu xol dina set du dëgg et puis ñoom ñu jàngal leen ay reboisement ce qu'on fait la pédagogie ce qu'on appelle la pédagogie par l'exemple bu ñu ànd ak ñaari xale gas garab saxal ne ko lii da nga ko war a arroser amuñu woon chance boobu mais ñun dañ ko bëgg a inculquer suñu ndaw ñi et puis je pense que le développement du Sénégal va passer par l'implication de la jeunesse citoyenne dans des projets à fort impact loolu daal moom la kaddu. waaw mairie bi déggoowuñu woon ci njëlbeen parce que bi ñu ñëwee ñu gis liggéey bi ñu ñëwee ñu def liggéey bi amoon nañ ci quelques questionnements mais bi ñu ñëwee xam nga lii c'est des projets yoo nga xamante ne dañu jàpp ne maire président conseil consultatif de quartier moo ko représenté bu nekkee président conseil consultatif de quartier bi ñëw na fi adhéré à ce projet ànd ak chef de quartier bi ànd ak association sportive et culturelle bi ànd ak association de jeunes yi man je pense que ñu dem ba xool ne gis nga du Go Faye mooy tabax pour dëkk dafa bëgg defar yeesal gox bi mais après il a compris ba diggoon nañu sax ay pot de fleurs gisaguñ pot de fleurs yi nag wax dëgg yàlla mais nag bu nekkoon suñu sago tey maire bi dina ñëw ñu jox ko l'honneur qu'il mérite mu dagg ruban bi et puis ñu jàllale une communication pour inviter les jeunes à s'engager de manière citoyenne mais xam naa dafa jàpp rek mais prochaine fois incha allah parce que nag bu yéexee dinaa defar Parcelles Assainies bàyyi ko waaw parce que ñun dañ ko fal pour mu defar bu yéexee rek ñun ndaw yi dañuy defar ak suñu bopp te bii di ñëw dañ koy teggi jëlaat quoi ñu ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Nous avons inauguré un jardin public qu'on a dénommé Mame Thierno Sall qui était un imam et qui était un maître coranique. Et nous avons, dans notre jeunesse, fréquenté son école. Et aujourd'hui, donc en accord avec les gens de notre génération, nous avons jugé qu'il méritait de porter le nom de ce jardin, qui est un espace, qui est un lieu public d'épanouissement pour les jeunes. Parce que nous, dans notre temps d'enfance, on n'a pas eu la chance de jouer de ce type de jardin. Et moi, je pense qu'aujourd'hui, c'est montrer l'exemple
à toute la population du Sénégal qu'il ne faut pas attendre tout de l'État, qu'il ne faut pas attendre tout des collectivités. Et nous avons ainsi développé un concept qu'on appelle travaux d'utilité publique concept, TRUP concept, qui est un esprit, qui est un état d'esprit, qui est une vision et qui consiste à aller tous les mois dans un genre des quartiers des Parcelles Assainies et des environs pour identifier des travaux d'utilité publique à réaliser et en association avec le conseil consultatif de quartier, les associations sportives et culturelles, bref, toute la communauté pour impacter positivement à travers des journées de set-setal, en tout cas des travaux d'utilité publique pour montrer que voilà, par rapport à la philosophie générale, ce qu'il est mieux de faire, c'est de moins passer notre temps à faire de la politique politicienne, mais de faire des actions concrètes et demain que les gens nous jugent par rapport à nos actions. Parce que si on veut aspirer à diriger, il faut qu'on montre a priori qu'on est capable de faire quelque chose, qu'on est capable de créer un engouement positif par rapport à un impact positif, bien sûr. Quel est aujourd'hui l'apport de la mairie? L'apport de la mairie, c'est peut-être qu'ils nous ont autorisé et puis ils nous ont promis de nous donner des pots de fleurs. Mais on attend toujours. Quel est le coût? Oui, on ne peut pas estimer le coût parce que, comme on dit, hein, si c'était un marché public qui était passé par un appel d'offres, on aurait estimé ça à presque une dizaine de millions. Mais comme on dit, c'est une contribution citoyenne. Moi, j'ai contribué par rapport à ma capacité. Mais nous avons eu des partenaires comme UDA, mon ami Pape Dien, qui nous a doté de pavés, qui nous a donné des chaises et qui nous a mis en relation avec les eaux et forêts. Les jeunes du quartier se sont cotisés aussi. Donc, raison pour laquelle on ne peut pas estimer le coût, mais en tout cas, c'est une contribution globale et c'est ça qui est l'originalité de ce type de projet-là. Est-ce qu'on peut s'attendre à d'autres actions? Mais effectivement, l'idée c'est ça, c'est de commencer par un des quartiers de l'unité 11. Et vous n'êtes pas sans savoir que j'habite à l'unité 11. Donc c'est symboliquement commencer à l'unité 11, mais impacter d'autres communautés et influencer positivement les jeunes des autres quartiers à travers cette action-là. Je profite de l'occasion pour féliciter d'autres associations de jeunes, parce que pas plus tard que ce matin, on a vu l'association Parcelles Bonlieu qui était en train de faire des travaux d'utilité publique dans le même quartier. Il y a un mois, j'ai été voir une association qui habite à Unité 9, dont j'ai oublié le nom, qui était en train de faire ces types d'activités-là. Il n'y a pas moins de 2 semaines, il y a une association que j'étais allé visiter aussi qui est basée à l'unité 21. Et je pense qu'il y a une dynamique citoyenne qui est en train de naître. Et je pense qu'il faut un peu insister. Et je pense que si tout le monde adopte cet état d'esprit-là, on pourra développer nos quartiers. Et je pense que dans ma conviction, le développement global va passer par le développement des territoires. Et ça va passer aussi par cette impulsion de dynamique citoyenne. Et je pense que ça va passer par les mouvements citoyens. Est-ce que vous avez eu à discuter concernant cette activité-là? Oui. Vous savez, le maire est représenté par le président du conseil consultatif de quartier. Je pense que tout à l'heure, le président du conseil consultatif de quartier a pris la parole. Il a bien apprécié, il a été un partenaire. Le président de l'ASC aussi. Je pense que les autres associations qui sont dans le quartier aussi ont été impliquées parce que dans ce type de projet, il faut impliquer tout le monde. Donc oui, au début, on ne s'était pas un peu compris. Parce que nous, dans notre compréhension, on s'est dit que comme tu as un relais, tu as un représentant dans le quartier, dès qu'il est informé et qu'il adopte le projet, c'est comme une délégation de pouvoir. Mais bon, au début, ils étaient venus à travers ces représentants pour essayer de nous faire arrêter les travaux. Mais après explication, on s'est compris. Et je pense qu'il a été intelligent parce que ce type de projet, on doit les accompagner, on ne doit pas les freiner parce que voilà, c'est dans la logique du Jubal Jubanti. Le président Diomaye moom moo ne set setal bu si xaar kenn bu si kenn xaar kenn du dëgg moo tax ñun xaaruñu kenn.